naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse del sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex moo wax li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëgle kaay gi ne waa élève bi nekk ci classe sub terminal moom lu ko dal yëgle kaay gi ne am moroom a ko romb nuyu ko kese képp rek dong xale bi ko romb nuyu ko enn ko li lay wuyoo mu daal di jël lañset rek te faate kanam nga ku yabu nag de wuti tul ma ni jot na dañ lay dab di lañset mbaanu rindi la lii lu mu observateur yëgle kaay ni ma ca or ko jéeri baykat bi ci jëmi boppam la mu defa yéeme te doy waar moom ci jëmi boppam daa jàpp ab sàcc bu doon sàcc cay toolam yëgle kaay gi ne mu dagg ñeenti baaraamam daal dee fajal boppam maa la wax lii fii de li réew mi toll maa la ko wax de moom de atteel na boppam dagg na baaraamu sàcc bi la xamoon naa ni daanu daje nañu de yëgle kaay gi ne ka nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni moo jàppoon ki nga xam ni moo di Karim Meïssa Wade ci média yeeg journaux yi laa wax di ko yekk lu mel ni xeme ci li nga xamante ni moo di double nationalité bi lee daje na ak ay ñoñam ca assemblée kay Thierno Alassane Sall ak ñoñi Karim Meïssa Wade yu PDS waaw metti la def tàng jër nitu léeg màlle maa la wax li riir ma ni mbàccum gerte coow la ni kur laa wax démb kay assemblée tar la def metti lool ba àgg ci lool bés bi la jour yëgle kaay ni ma Thierno Alassane Sall laa la wax ñoom Mame Diarra Fam ak ñañu àndal ñoo ko attaqué mu ni day porte plainte moom Thierno Alassane Sall ne du bàyyi mbir mi mu sedd mukk de déedéet nee na day plainte laa wax ndax gaañi dañ ko agressé démb laa wax ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée wàllu ak benno waa PDS ak waa benno wenn say la ñu def rek booloo doon benn doon aw dank laa la wax ànd maase booloo xàccendoo dóorandoo bés bi la jour yëgle kaay ni ma lii ma gis de bu pexe yi jubee laa la wax élection yi dees na ko toxal ma ni dees na ko àndal ba beneen yoon de deesu ko def de te xoolal juróomi fan képp rek dong des daanaka ci campagne yi matul sax juróom Karim Meïssa Wade commencé jubilé nag deen am na ndam source a yëgle kaay ni ma waa Benno Bokk Yaakaar mi ànd ak moom ci li nga xamante ni moom moo di coow li lee xeex bi la laa wax ñoom ña ngay menacer juge yi Ania Mbeng naan il est hors de question nag amul benn dara lu war a mën a tax ñu tenir élection yi ci condition yi wóorul de ma nga naan je ne suis pas prêt parewuma sax ngir dem élection présidentielle ci condition yi ni mel ma nga naan njiitum réew président ci jëmi boppam daa war a jël ay matukaayam Thierno Alassane Sall ni dee taxaw leen du yéen condamné ngeen Mali du yéen fi condamné Burkina Faso bërki de moo njaay yéen ñi ba tey yéen a condamné ñi nga xamante ni ñoo di waa Mali ak waa Niger waaw yéen a ngi waaj nag di créer li nga xamante ni moo di coup d'état constitutionnel ci toxal gi nga xamante ni moom ngeen bëgg a toxal élection yi duñu ko nangu mandat yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew Karim Meïssa Wade yëkkati na ay loxom ma ngay jubilé te naan nan toxal élection yi moom laa bëgg di vox populi yëgle kaay ni ma xoolal ma lii yëti laa wax ñeenti fan dong képp dong des ñu ubbi campagne doyen des juges daal di lànkal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire gi nga xam ne moom la bëgg ngir rek mën a amal ay campagne am PDS da am na la mu bëggoon muy commission d'enquête ba ma ni wote nanu ko yëgle kaay gi ne PDS am na gain de cause waaw si du quotidien yëgle kaay ni ma PDS kay am na gain de cause maa la wax lii ndax ginnaaw ba ñu wote téeméer ak ñaar fukk di 120 député yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp ñoo wote pour waaw nangu ba mu neex ñaar fukk ak ñeent 24 dong ñoo contre groupe parlementaire ba yëgle kaay gi ne ma yeewi askan wi lànk la def ba kandaar ci siège de la commission d'enquête ci li nga xamante ni moom la ñu invalidé candidature Karim Meïssa Wade gi indi na coow yëgle kaay gi ne ma ñooñi Karim yeeg Thierno Alassane Sall riir maa nga mel ni tulleeg màlle coow la ni kur laa wax Thierno Alassane Sall nekki si fraude si pic man ku ma ko ndóbin ma rëbin la ko ba mu neex le quotidien yëgle kaay ni ma Karim jigéen a victoire de maa la wax lii député libéraux yi ci jëmi boppam li nu bëgg mooy ñu toxal élection yi direct news yëgle kaay naan l'impossible rapport élection yi présidentielle yi xoolal ma askanu sunu gaal dépp 1963 ba nekk ni lu ni mel mësu fee am toxali élection xoolal ma coowul 1962 la opposant Mamadou Dia ak yu Senghor ya coow la lu mu doon metti laax ak lu mu tar loola coow taxul autorité yi ci jëmi boppam toxal élection ya di Mari Sagna ni waaye baleen rek bis bu nu dofee mbaa ñu juum ba njiitum réew président Macky Sall toxal élection yi ñun ci jëmmi bopp dinañ teg li nga xam ne moo di gouvernement parallèle waa ndax may laaj yëgle kaay bay laaj de direct news ne ndax candidature Karim Wade bi avorté maanaam li mu waroon a doon candidat te doonu ko moo ndax looloo tax nu bëgg a toxal élection yam lu xew le témoin quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew commission d'enquête sur la supposée corruption de magistrats commission d'enquête bi la kay tax na l'Assemblée déclare la guerre au conseil constitutionnel maa la wax li PDS ak ña nga xamante ni ñoo di waa Benno ñoo bokk lu ñuy xeex laa wax biir moom nee na mukk du ci dal Karim Meïssa Wade di yuuxu feek na am na victoire libération yëgle kaay ne ma li ma gis nii kay daanaka mel na ne am na victoire feu vert pour la commission d'enquête loolu leerul ci invalidation candidature Karim Wade bi lee commission d'enquête ba am na feu vert xoolal ma lii 120 députés ñoo wote contre 24 députés xoolal lii Thierno Alassane Sall ni waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar xam nga leen ngeen bëgg fi toll ni coup d'état dëgg ngeen bëgg a taxawal ci réew mi askanu sunu gaal gi coup d'état constitutionnel Karim Wade yëkkati ay kàddoom naan sunu combat bi ci sunu kanam mooy nag ñu reporter toxal
soxal élection yi présidentielles yi. Libération yëgle kaay ne ma ba tey bul dem de liberté provisoire ba Diomaye Faye doon laaj joxunu ko laa la wax amu ko. La coalition Diomaye président naqarlu nañ ba futu laa wax mbir mu ne mel ñoom nag li ñu bëgg mooy seen candidat bi génn ndax élection yi ci jëmi boppam campagne yi ñeenti fan a ci des ndax ñii dinañu des ci équipe bi fii ak CAN 2025 Gana Gueye laa la laaj ak Cheikhou Kouyaté ndax dinañ dem lu ci am ba des daal ñoom ñaar fii ne nii ay mag lañu de. L'Observateur yëgle kaay dinaa ma ña ngay xool plan bi nga xamante ne ci la ñuy nekkaate nag ci pom yi bu baax a baax. Cheikh Sidi Ba ne Sénégal ci jëmi boppam match bi mu ñàkk laa wax matcham la dëgg matcham la daa footballul ak a neexoon ñu koy feetee ndamul réew mi askanu sunu gaal maalaw door ci Cees kaay benn dëkk ñaari gaar Dame Sall di ko amal ca place de France yëgle kaay gi ne maalaw door démb seka wone na boppam de ak caacu tey ji Dame Sène fa séene wone boppam suba Viviane moom de woye na fu ne gaynde yi moom Viviane lekkatunu naanatunu gaynde yéenu tere neraw lu ci am ba des daal ñu ngi ñaanal gaynde yi ñoom ñu ne ci jàmm ak salaam moo jara ñaan ko ci réew mi askanu sunu gaal gile élection yi bu amee am ci jàmm ak salaam a jara ñaan sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen jëf jërë ngeen jëf jàkkeen jëf mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi kontaan nañ ci yéen waaye itam bég nañ ci yéen jox leen seen wàcc waaye itam di leen wax rek ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la bég nañ nag bu baax a baax ci yéen jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane kenn ku ci nekk ci yéen fa nga ne ak fu mën a doon ci réew mi baa ca bitim réew mi fekk nañ la fa ni la jàpp loxo moo xam nga ne ca Maroc am naa fa xarit mi yaa Diouf sama xarit la Lyon sama nit la ma nga ca Maroc maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bigee bu baax a baax Alain sama xarit ca Maroc waa Maroc yëpp maa ngi leen di bigee waa mel ni ñibbi nañu nag ñoom ñibbi nañu waaw ñibbi nañu ca kaan ba xaw ma nag nu Maroc def mel keroog waaye wax leen ma ko ci commentaire yi waa Abidjan ña ne ca Gam ña ne ca Abidjan fële ca dëkk ba waaw cum maa ngi leen di bëggee waa Côte d'Ivoire kenn du yéen ci réew mi maa ngi leen di bëgg sama nit ya fa ne yéen it kaan bi nu mu demee foofu ay fexe ngeen ba génn nu ci pomi rek ma ne ku fexe ngeen ba génn nu ci pomi rek te li ci ëpp solo mooy Sénégal yëpp maase nan ànd maase booloo ñoom ñëpp amul kenn koo ciy waxtaanal te néewu la arbitre bee yàq match bi c'est que loolu la rek alhamdu donc ñu jaajëfal Lions yi encore une fois jaajëfal ñoom Aliou Cissé ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal vraiment def nañ lu nu mën ak lu nu mënul ndam moo ñëwut rek ndam a ñëwut li naan ab champion roi des arènes bu waree daanu cuune lay doon waaw ak kay dëgg lu ndaw lay def lu tuuti lay def nu daan ko lu tuuti waaye lay def nu daan ko xam nga ne Aliou Cissé bu tegoon ñetti militaire kon mën na am ndam déedéet du ma tax nekk nag di linkaar la mu teg ak la mu tegut te dëgg daal defet dikk na ma ne ko defet dikk na ma dikk nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté ñépp képp ku commentaire damay tudd saw tur café am na 78 la 453 48 86 seen mbokk seen xarit Fall Damel waaw nee naa leen sët la ci Bour Sine Baye Serigne Saliou Mbacké Baye Modou waaw chéri kan baax na ayca mi ngi noonu ayca ñi commenté ñëpp rek ñu commenté ñëpp ñu béggee leen char leen ayca Pullo sama xarit maa ngi koy béggee bu baax a baax Fatou Miti Bindu Diallo Omar Diallo di béggee Abdou Kane di béggee bu baax a baax El Hadji Ba Keba Dia ci commentaire yi ba tey Michel Tine di nuyu bu baax a baax Mor Seck Issa Dangoura maa ngi koy béggee bu baax a baax Jibi Ba di béggee Lamine Ndiaye di béggee Asta Fall Ndiaga Yaram maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la béggee di la jox sa wàccuwaay di béggee Cheikh Omar Diop itam di nuyu Dame Kounta itam di nuyu Sam Seck di nuyu Soda Mbodj di nuyu Modou Laye Bey di béggee Cheikh Wade di béggee Lahat Diop Laat Njaareem mbokk ya nga xamante ne ñoo ne ca Touba Gueye ñu ngi leen di nuyu ca Xombal ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñoo ne ca Pirum Ndëri ca Gosaas ba fa nga xamante ni moo di ci Kicoor ca Mbour Joal maa ngi leen di béggee bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ayca mi ngi noonu béggee naa ñëpp nag bàyyiwuma kenn mbokk yi nga xam ñoo ne ca bitim réew Serigne Abdou Salam Sarr borom arrêtata lan bi 70 bi terminus bi jaxaay 2 maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la bëgg di la jox sa wàcc waaye di la kontaane borom saabu yu baax yi saabu catak saabu bayre kenn nga ci réew mi maa ngi lay nuyu bu baax a baax Serigne Modou Ndiaye Yacine maa ngi koy bëgg bu baax a baax Lat Bool di jaay ay vaisselle ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar moom it nuyu naa ko nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nii bàyyi xel di la jox sa wàcc waay ay ca waaw tey daam seen la waa baax na démb ca kaala tey daam seen la cey ñun sunu maalaw door gi ginnaaw suba dégg waa suba Viviane ay maalaw door gi mais bu leen fàtte nag le 3 sama anniversaire bi le 3 février la donc maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ñaan Fall Damel day anniversaire le 3 février nag sama anniversaire la waaw mi nga ay ca jox nañ leen dig daje ak suba ak jàmm ak salaam mbokki xarit yi dëkkandoo yi am leen jàmm am leen salaam ci ngeen jëf